def na ko waa papis papis sa baat bi dee na oh massa coono jërëjëf waaw non amul solo félicitation gis nga li ma doon la wax kon ci sarax mooy lépp nag gis nga waaw loolu rek ci amoon solo mais comme baat bi daa dee dama doon sa benn journaliste sob di ma laaj xam nga nee naa ne sama diggante muut daa yàgg te am na ci loo xam mënuma ko am déet mais massa coono comme baat bi daa dee bàyyil après nañ déggante Papis massa. asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan XASS TV jaw di nga lakkal naa la de non du loolu sëñ bi kër Modou Lo laa jógee mais il fallait que ma ñëw tey jëla lu mu guddi parce que démb dañoo ànd géej nga am loo ma wan am loo ma wax si mbiru saraxu fir wi si yenn affaire yi ma teg sama bët tey moo tax mënumaa bañ a ñàkk a ñëw nga leeral askan bi combat bi noo ko jàngatee. yàlla xam na ko yéen mais jaw ginnaaw bi ñu nuyoo di sant yàlla di julli ci yonent bi di wax réew mi di Sénégal na fi yàlla def jàmm ñaari yu mbër yi doon bëre di féliciter Modou Lo di encourager Ama Baldé di leen wax que le meilleur gagne te yàlla moo ànd ak Modou Lo nit mënu ci dara dégg nga ñaareel bi mooy gis nga jaw wàllu mystique dafa doy waar jaw boo xoolee Modou Lo ci li mu tënku te defe naa boo xoolee sama interview ak yow démb maa ngi la koy wax ma ne la jaw nga ni ma xaar ma ne dafa am mbir moo xam ni turi yàlla bu ànd ak sarax moo ko may 100%. saraxu fir wi ba nga topp te gis naa te Modou damay faral di wax ni xam nga man awuma habitude yii parce que damay wax ni léegi damay wax mën naa wax pour ndeysaan soppe xaas yi nga xam ni par exemple wàllu mystique lii la ak lii la ak lii la moo tax ma doon waxee noonu te junjul naa la ko nag boo sonn aussi mais dama lay leeral tuuti rek jaw xaas amul habitude ndeysaan di wax ñaanal naa mbër bi wala ñaanal naa mbër bi effectivement nag am na mbër yow mënoo ci dara boo xoolee Modou li tax ma la maa ngi koy féliciter yow xam nga ni parcelle laa dëkkoon xam naa loolu Modou yàgg nañu boobu xaw ma ama yàgg na li ma la wax ne ay at te li ma lay wax nii ça veut dire su ma la ne encouragé naa nit wala woot naa nit loolu mun nga xam nga tey làmb ji ñoom du ñu def dara te yëkkatu li ci ëpp waxuñu ci ak man ba mais di encouragé aussi Ama Baldé di ko wax moom it làmb la rek te que le meilleur gagne làmb ji jeex na yàlla ma ànd naag Modou waa kër amaay def nañ la ñu waroon def ama boo xoolee xam ne li ma waroon def ci wàllu mystique yëpp def na ko waaye jaw làmb sarax la te wax naa la ko. loolu wax nga ma ko démb ci guddi. jaw nga ma làmb ji takk course la bu ànd ak sarax. waaw takk baax na sangu baax na mais man dama ragal sarax te wax naa la moytul ma koo xam saraxam mu xam sa sarax dégg nga wax bi. dafa mel ni ñu mer ñoo méngoo sax ay. waaw ma teg ci ni la ñaari biddéew lay doon bu boobaa te jaw ñu bëri comprendre ñu. ñaari biddéew la foofu la. ma teg ci ni la bii ngi dox di jëm si ñëw bee mu ngi taxawoon jekku mais bii ngi dox di ñëw. nee nga ma sànn nañu 11. waaw jàpp na jën bi mu ngi xëcc bien sûr te loolu sarax rek moo ko mun est-ce que xam nga ni jaw wallahi barke yonent bi man mun ki ma nam ma ñaanal dëgg sarax laa koy def des fois nga si sa xaas jàpp rab mu jaaxal nit ñi comme maanaam nit ko sori nga jàpp rabam parce que sarax bi ngay def moo lay permettre ibbil la yoon bi mel ni sa digganteeg moom fii boo sànni la te dara de ku fa mais nag di gërëm it tey sama ñaari mbër doon bëri aussi di gërëm it Ziza xam naa léegi mu fekk la fii woot waa gis nga waa ji xoola Ziza li mu takk man sama mbër ci sarax laa koy teg nag lu ci ëpp jaw tey am na ku ma doon woo boo ko wooyee bañ déggantee ci affaire làmb ji dama ko ni teg leen ko ci sarax ngir ngeen neexal rawaxaan ñu ñëw ci géew bi ndax moo man yëfi jinne de danaa ko woo sax bu seedee loolu ah waaw amul problème waaw affaire jinne la non amana côté boobu dëgg waaw ndeysaan moo tax ma la li mu waroon def yëpp def na ko waaw papis sa baat bi dee na oh massa coono jërëjëf waaw non amul solo félicitation gis nga li ma doon la wax kon ci sarax
mooy lépp nag gis nga waaw loolu rek ci amoon solo mais comme baat bi daa dee dama doon sa benn journaliste sama sob di ma laaj xam nga nee naa ne sama diggante muut daa yàgg te am na ci loo xam mënuma ko am déet mais massa coono comme baat bi daa dee bàyyil après nañ déggante Papis massa ndeysaan du yaa ngi déggal sa bopp du yaa ngi déggal sa bopp Papis sonn na ci combat bi waaye pour wax la ñi xamul nag kon ñi xamul jaw xamuñu déedéet non xaas dafa njaboot man dama njaboot lenn daal laa xam ni du ma ko def aussi parce que nag nit dina am foo xam ni boo fa tollee xalaatoo lenn li aussi mais man wax naa la ni naturellement yow est-ce que xam nga ni ku ma gën a fonk kóllëre amul ci kaw suuf mun naa xaritoog ñëpp fi ne tey yow mënoon nga di bëri ku ma xam man jaw te kooku fekk xam naa ko ay at damay obligé yàlla xam na ko ak yonent bi boo ñëwoon ci man tey mën naa yëkkati sama teraanga dimbalee la mais teewul sama ngor mayu ma leen li parce que deretu góor mooy dox fii aussi nag pour nga xam loolu daal kon moo tax ma ne la xam nga yaa ngi dégg léegi parce que xëy na loolu dèjà mënut a wax sax bu baax waaw déggoo gisoo nii mënut a wax sax bu baax yaa ngi dégg te pourtant boo demoon laaj ko mën na la wax lu bëree bëri te dégg te li ma ko ci sarax te wax nañ ci wax parce que man dama gëm xoola interview xaas yëpp toujours dama leen naan maanaam baatin yemut ak dara gis nga moytul ma ki am turu yàlla te xam saraxam sarax moo mën a fekk lu tëdd mu yëkkati ko ba mu jug te du xam ne jug na moom te teewul mu ngi tëdd di nelaw waaw non déedéet bi Modou duggsee wax xoola sa interview dama la ni am na waa ji ma woo bu nekk Amérique mu ni ma sëriñ bi wàllu xarxa xuufa maanaam damaa bëgg a laaj maanaam lu ñuul ak lu weex bu ëpp doole ma ne ko ñoo bokk kër waaye bokkuñu nekk ma ne ko bii ci biir néeg lay fanaan waaye bii ci biti lay fanaan ma ne ko nag bee ci biti du yàgg Modou bi bu dugg see yëg na ko mais du taxaw déedéet mais du taxaw pourtant wax naa leen ko mais turu yàlla bi nag kooku moom lu mu gën a diire nit ki di gën a nekk gis nga même bu dellu si waatoon bu ñu doon defaat junni xoola bu ñu doon defaat junni yoon même chose lay doon parce que man nag man dama ragal ko am ngemb jaaree ko foofu macha allah jinne chaque jour ma wax ay mbiram baax na mais du dëgër seetlul toujours maanaam li nga gën doo ko neexal des fois nga jël dara teg ko fenn fekk foofu nga ko gën foofu nga ko teg du foofu loolu dafa bëri ñu mu sonal jaajëf si wàllum préparation mystique kii Modou Lo ñu bëri ñu naan Modou Lo takkul gàllaaj indiwul gàllaaj deful ni looy tontu si loolu mais xam nga takk jaw mën naa laa bàyyi yow nga ñu tegal la ay bërigo nga sangu suul jaw mag ñi munoo ci ñoom dara loo leen sànni mu tourné ndax turu yàlla te pourtant takk ñu naanuñu jël turu yàlla mais lépp loo gis mu am mais lépp loo gis mu am ci kattanu yàlla la amee turu yàlla nag moo dëgëral kattanu yàlla moo tax ñun la turu yàlla boo gis dafa ànd ak rawxaanam boobu nag mooy sarax ba nga koy defal pour rawaan ba toog amaana tey boo demoon nga laaj Papis dina la ci leeral lu bëree bëri ndax dañ ci waxtaan moo ko ci ay tegtal yu dul jeex pour nga xam di encourager encore une fois waa kër Ama Baldé Ama def na li mu waroon def Ama indi na mystique de gis nga jaw gis nga keleng-leng booboo mbir yooyu yëpp mbiru mystique yu doy waar la mais bu doon bëreeg tey koo xam ni li mu yor la yor dafay doy waar lamb non sarax rek lamb ji lépp sarax la woon jaw billaahi ki la gën a dëgër mooy ki gën a fonk sarax laa ilaha illallah muhammad rasulullah xam nga nit des fois ab see kilifa dañuy wax ni boo beñee lenn li toujours say wax da nga koy xool gis nga jaw bi man ñëw dama ni la Ama lépp lu mu war a def na ko ci wàllu mystique te def na ko ndax gis nga bi muy door a dugg boobu yaram ba tàng na jër parce que boobu mu ngi joxe di sofe léegi nag Modou bu dugg see moom it dina yëg ni bu duggee rek tag rek dafay mel ni ku jaxasoo parce que la muy def wax naa la mbirum jinne day jàpp waaye du toog voilà mais tur yàlla nag nee naa la du jeex ila yow mi din moo tax ngëm yàlla nag dafa am solo daal
macha allah. Modou Lo dugg si. nga gis ñu jël suuf maanaam daal doo la daal. jël suuf diw ko si yaram bi. ah suuf géej. suuf waaw suuf soosu suufu nen de. dit non géej lépp mbir la. suuf soosu. tefes ga rek mbir la. dit géej lépp mbir la parce que suuf bu même bu dee suufu géej dafa bokk ci géej ndax dafay tooy dégg nga wax bi rawatina da nga diwoo ko. damaa gis ne même suñ ko joxoñee benn affaire boo xamante ne la pour tëdd yaram fexe laal suuf si. déedéet sax même bu dul laal suuf yooyu joxeñ yeeg yëpp day fekk yow pare nga jaw day fekk day mel ni bâtiment bu taxaw nga ñëw di ko joxeñ rek du ko yëg maanaam lamb moo mel noonu au contraire mais daal encore une fois Ama ndaw la mu ngi ci yoon. mooy mu ngi ci yoon. yàlla na ko yàlla gën a jàppale yàlla gën koo dolli sutura Modou it yàlla na ko ndam li jig te la wax ne àdduna noonu la taxawee jaw foofu la réew mi toll aussi mbir day toll moment boo xam ni il faut ñu ngay nangu ndogalu yàlla ndax nit di nga pare yëg sa yaram ni pare nga mais yàlla nag moo yor décision finale man chaque jour li may wax rek décision finale sunu borom moo ko yor gis nga bu dee wàllu faj kooku leneen la wàllu yëf kooku leneen la mais li nga xam ni ñëwagul kooku yàlla yor décision finale mais di nga seet nag gis comme na ma la koy waxee chaque jour mais nag la nga gis mooy la ma la waxoon ca première ba ak dernière vidéo ba démb rek dernière vidéo démb moom barke Seydina Muhammad ki yoroon turu yàlla ànd ak sarax moo nekkoon 100 pour cent parce que loolu nga wax sax. moo nekkoon kon nag yàlla moom moo bëggee woon ni Modou mooy am ndam tey nag mérito na ko yàlla na ko yàlla gën a jàppale jaw jaajëf allo. ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant suñu papa ji toog di ko sant bu baax parce que am na lu ma waxoon moo sama yaay Fall tamit suma yaay la mooy borom caare azim am na lu ma waxoon combat bi damay njëkk a taxaw ma ne ko père doo may xaalis mu ne ma demal nga jàpp daan ba may naan demal nga plaqué xaw ma woon sax ba xam lii yëpp dina ci am dafa ma ne demal nga jàpp rek daan ma ne ko waaye père kaay may ma xaalis xam nga mu ñëw topp di ma explique parce que nee na ma lamb du question dara lamb sarax la rek moom yow loolu dama wax quoi nee na ma lamb sarax la xam nga man du ma fréquenté comme kilifa ñuy feeñ ñi mais yàlla dafa ma booleeg moom ba mu ñëwee na ko père man de dama am problème ci lamb mu ne ma demal nga entraîné ñu wuti doole lamb sarax la rek ak am doole ju wóor nii de la ma ko waxee wax dëgg yàlla mais kon jëmm jii nii ñun man moom dama koy sant di la ñaanal yàlla na la suñu borom defal jàmm ak sama yaay ji sumbulu parce que day sonn si ñun daal wax dëgg yàlla parce que ni may toogee ak moom nii chaque jour benn méthode moom ñëpp la yemalee billaay ñëpp la yemalee daf ñuy woo di ñuy expliquer bëgg damaa taxaw dafa moom da doon tabax këram ma sa chantier bi ma ñëw fa barke sëñ Abdoulaye mi ma yaakaar ma ñëw taxaw di wax ak moom rek mu ne ma ma ne ko père dama am combat te affaire yi dama war a génne ay affaire mu ne ma sarax mu ne ma damal nga jàpp sa loxo droite nga plaqué te man boobu man nag du ma la nëbb de ma dem ba si yoon bi ne ko waa père man may ñëw di ko ñaan xaalis mu naan jàpp damal nga jàpp nga plaqué ma ne ko man père Abdoulaye Diop xaalis mii xam naa ni dafa naan attaay xaaral ma dem sama yoon quoi mais ndaxte yow boobu mu may téye ba pare démb ba may dégganteeg moom ba ma yeewoo damaa woo mu ne ma jëndal banaana bu bëri ak fruit bu bëri nga yóbbaale te moom laa yóbbu ci stade bi kon sëñ bi man suma kilifa nga suma papa nga yàlla na suñu borom defal jàmm di santaal sama yaay Fall moom tamit dama koy sant père kooku tamit dama ko ñaanal ak borom caare azim yow daal yàlla na suñu borom gën a defal jàmm parce que barki démb preuve leer na Ada Fass ñëw na fi tey jii Ziza mi ngi dëkk Pikine parce que cër gi la général sànq rek ba ñuy toog mu naan ma ba xam yaa ngi jàmm ma ne ko Abdoulaye Diop xaas keroog rek ñuy waxtaan say wax kon père yàlla na suñu borom defal jàmm parce que tey jii da ngaa yemale moom boo déggee bu toogee si site yi parfois di wax ni ne sarax yi dafa am fu mu koy parce que làmb da ngay entraîné am doole di génnee sa sarax kon père yàlla na la suñu borom gën a defal jàmm amiin mais jaw moom it nit ku baax la xam nga Ziza dafa man damay testé mbër dañoo toog waxtu julli jot ma dem jàpp ji di julli affaire bi frappé ba nag mu pare jël kurusam di xëcc moo lay ni bu deful de gis nga des fois nga gis nga favoriser dara fekk la nga xeeb mooy yëf ya te billaahi yàlla xam fi ko teg foofu la sellalal te jaamu yàlla ndax ki lay ñaanal ndam sax yàlla lay ñaan kon nag Ziza yàlla la ndam li jig mbër mi nga bëreel daan nag bu mu découragé gis naa ko mu ngi tikk ay gàllaaj yëpp di takk loolu rek firnde la waaye na xam ni it tey du bisam bu dul sa bis du bis gis nga moom ba ma koy wax loolu jaw wallahi wal quran man nag am naa ful la mbër mu ma dugalul sa combat du ma ci wax mais man ba ma koy wax it xam naa ne Ziza moom làmb ji waaye nag kon xam nga di kon buuse ba ma boole woon ak Ziza biñ bëree ba pare buuse ko indi ba ci man dénk ma ko nag def lu rafet waaye moom it jàmbaar la jaajëf jaw